histoire tay bi nag dañuy ñëw ci kii nga xamante ni xam naa ñu bari ci yéen dinañ ko xam muy Thomas Edison. Thomas Edison nekkoon benn ingénieur benn chercheur boo xam ni mu nga nekkoon fële ci réewum Amérique. comme ni ngeen ko xamee lampe bi nga xamante ni moo njëkk a tàkk ci courant Thomas Edison moom moo ko defar moo ko breveté muy ampoule à filament. Thomas Edison moomu nag laata muy trouver ampoule à filament boobu lampe bi nga xam ne moom lañ doon branché ci courant utiliser na 2,5 juróomi élément ak ay matériaux pour defar lampe boobu mais bu mu utiliser pour defar rek du dox. essayé ba son ay at muy essayé mënul fexe ba trouver lampe boobu nan lañ koy defaree. benn bis nag kenn ci ñi ko doon liggéeyale assistant am ne ko affaire bi daal wax dëgg yàlla sonn nañ ci quoi parce que boobu ba léegi ay échec la ñu am 2500 éléments 2500 matériaux ñu ngi ko jël yépp ñu test ci affaire bu doxul man daal yaakaar naa perte temps la li ñu def nii daal temps bëri lañ perte ci ampoule à filament bi nga xam ne bëggoon nañ xam nañ koy defaree. Thomas Edison xam nga lu mu ko tontu Thomas Edison dane ko ah bon mu ne ko ah waaw Thomas Edison daan ne ko man de damaa yaakaar ni am na 2500 éléments wala matériaux yoo xam ni kenn mënu ci defar lampe à filament loolu mooy li nga xam ne moom lañ trouvé. assistant bi xalaataat xam ni wax na ko dëgg loolu mooy gis-gis bu positif. mbir moo munti nekk ak résultat boo ci munti am danga naan tekk xalaat ba xam résultat bi nga am dangaa échoué wala xam-xam bu bees dala see dooleeku. Edison loolu la def dafa trouvé ni ñoom xam-xam bu bees moo dooleeku si ñoom waa nekkul ni dañoo perte temps nekkul ni dañoo am échec ndaxte li koy prouvé mooy recherche yooyu la continuer te koo bàyyi ba trouver un jour lampe à filament. lampe à filament boobu moo évolué ba nekk lampe yii di tàkk tey ci dëkk bi yépp kon xam nga ni perte loon temps. maa ngi leen sant leen gërëm ci déglu bi ngeen doon déglu leen jox rendez-vous ci beneen histoire.